alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaraku alharakat wa tudafu alhasanat summa alsalatu wassalamu ala nabi rahmati wa kashifi alghummati wa shafii alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man nuzila qawluhu ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfajri. maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma jël si waat ci kartanal yàlla fas yéene rek sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci yaa ayyuha alladina amano yi nekk ci alquran. tey nag maa ngi ci juróomeel bi mu nekk ci suratu baqara aaya 183 jëm ba ci aaya 186 mu yaa ayyuha alladina amano kutiba alaykumus siyaamu. muy aaya joo xam ne suñu borom dafa ñu ci digal koor. soo ko doon firi ci yax bi waxoon naa la kutiba foo ko fekk rek la yàlla di farataal bakkan da koo sib, waaye bu ko xel càmbaree ba présenté ko bakkan dana yëg ne li muy sib moo gën ci moom. koor de bakkan sib na ko, bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee, fajar xar ba jant so weeru lëmm bakkan sib na ko, ndax bakkan bu sañoon di lekk rek di naan rek su ko defee tamit di nelaw rek. moo tax sax ci xiif ci la ko yàlla yareewoon bi mu bindee bakkan di bàkku di bajantu ci kanam borom bi laaj ko ne ko yow yaay kan ak man maay kan, mu ne ko yow yaay yow man maay man. mbugal mu ne yàlla teg ko terewut bakkan di bajantu, waaye keroog ba yàlla ne dugal leen ko ci xuuru xiif ñaari fan ñett génnee ko, laaj ko ne ko yow yaay kan ak man maay kan, mu ne ko yow yaay borom bu màgg bu tedd bi, man maay sa jaam bu xeebu bu doxadi ji. moo tax bakkan loola yaroon ko ci cosaan rek moo ko mën a continuer di ko yar muy xiif, waaye bakkan fekk mi ngi regg du regle, waaye boo ko bëggee régler na nga ko xeeñ ak regg rek su ko defee mu xam jàmm. moom nag gis nga yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ñëwenti gim ñu ñëwenti moo tax sax waxut katabtu alaykum as-siyaama, mais daf ko def maanaam fi'lul murakkab ne kutiba farataaleef na alaykum as-siyaam te ki ko farataal moom rek la. bu ko defee nag ba bu ko waxee tamit suñu ñëwenti gim ñu ñëwenti ak yërëm ñu ne ko yow yàlla métti na di ñàkk a lekk ñàkk a ñaan weeru lëmm, mu ne kay du yéen rekk nag kama kutiba alladina min qablikum waay defaloon naa ko ñi leen jiitu woon. te nag coono tiis naqar bu ko ñëpp bokkee xenu rek moo woyof, kon du yéen rekk nag am leen jom
ñi leen jiitu woon kat lii ma gàcc leen gàccoon naa leen ko te xonkuwuñ kon bu leen fi xonkooti ñu ne ko waaw luñ cay amee mu ne la'allakum tattaquuna wóor na ma naññi ne su ngeen xooree ni ma leen xoorloo wa ala kulli haal da ngeen ko jëlee xam jom da ngeen ko jëlee ragal yàlla da ngeen ko jëlee ak mbaax da ngeen ko jëlee teet lépp lu ngeen moomutoon ngeen wan ko gannaaw ndax comme li ngeen moom ngeen sañ wan a gannaaw ci bëccëgu weeru koor te lekk yaag naan ya soxna ya rawatina nag li nga xam ne moomatu leen ko damaa bëgg ngeen taamoo ci baxi li ngeen moom ngeen man cee jàngee ba man caa baxi li ngeen moomut la'allakum tattaquna ñu ne ko mbaa du yàgg mu ne déedéet ayaama maadudaat ay fan yu néew yu ñuy lim la te loo gis ni man koo lim rek bariwut waaye sama yërmande sax de pare naa ngir lebal ci ñeent fa man kaana minkum maridan lii di fan yu néew képp ku ci kuy feebar wax dëgg yàlla feebar ñaar la feebar boo yaakaar wér kon lebal naa la saa yoo demee ba wér rek ngeen fay ma su fekkee da ngeen caa feebar bu ngeen yaakaaru tëg wér te mënu leen koo boolee koor waxatuma lebal waaye jéggal naa leen kon nag fa man kaana minkum maridan aw ala safarin ba tax mu dog fa iddatun min ayamin uxar ci feebar boo xam ne borom yaakaar na wér waaye ñu ne ko tamit ñi nga xam ne yow yàlla ñun ñëpp mu ne déedéet ñi nga xam ne dañoo màgget ba mënuñoo woor wala ña xam ak wér di ba mënuñoo woor lebal naa leen ko te duma leen ko fayeeku wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskinin bu ko defee léegi nag miskin bu ne nga jox ko lu toll liibar waaye nag fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu bu ngeen ca dollee tamit nag mu gën a baaxati waaye tak mu ne tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen a tukki ba taxoon ma ne lebal naa leen waaye su ngeen ko mënee ànd ak koor nag te du leen lor du leen tiis moo gën ci yéen wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuuna ñu ne ko waaw weer yi fukk ak ñaar la wan weer nga ñu xoorloo mu ne dama leen dàkkal weer wi nga xam ne ci laa wàccee alquran def leen ko muy seen weer wi ngeen war a xoor muy shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan léegi nag ku fi weer woowu fekkati may naa la dogal naa ci yow nga xoor ko ndax bu njëkk bi koor du toon forcé ku man nga xoor ku mënut wala nga man bu la neexee nga ñàkk a xoor te nga lele ñàkk donte man ngaa xoor yàlla na léegi nag fa man shahida minkumu shahra falyasumhu ku fi weer wi fekkati xooral ko man nga ko soo ko mënut te man nga koo mani lebal naa la boo manee nga fay ma ku ko mënul te doo ko man mukk jéggal naa la lebal naa la ko du ma la fayeeku mukk wa man kaana minkum maridan aw ala safarin lebal naa la fa iddatu min ayamin uxar ñu ne ko lu tax nga ñuy lebal mun a yuridullahu bikumul yusra rek damaa bëgg lu yomb ci yéen waaye su ma fekkoon dama leen ko gàcc mu sonn mu métti wala yuridu bikumul usra wallahi bëgguma ngeen xam benn jafe-jafe lu tax nga ñuy fayloo mu ne damaa bëgg lim ba mat muy fanweeri fan ya mbaa ñaar fukki fan ya ak juróom-ñeent moo tax ma ne wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna dañ ko defalee lii ba pare nag jaam yi taxaw di laaj yàlla mi sant ñu koor ku sori la bañ koy joxar mbaa ku jege la bañ koy xoo mu ne leen buñ la ko waxee daal ku jege laa wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daani lahum salakon fa laystajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsudun suratu baqara aya 183 jëm ba ci aya 186 aya ji nag ayaat yile di juróom benn aya cay lim hëmbu ci xéewal cay lim hëmbu ci xam-xam cay lim hëmbu ci njariñ suñ ko xamoon danañ ngéeju xat mi yëpp di koor ñi di ko xoor di ci jaamu suñ borom ndax suñ borom xeet yim def ci kawnu bi ñeenti façon xeet a fi ne àdduna bi am na loo xam ne boo ko làmbee jamaat la mooy lu xamut ruuxu am na fi loo xam ne nabaat la muy gàncax xam na ci loo xam ne xayawaan la muy dundat xam na fi loo xam ne insaan la ñeenti ñi ñoo séq àdduna bi jamaat nabaat xayawaan insaan ñett yépp kenn ku ci nekk dafa am rôle bu la fi yàlla indi te yaa ngi ko taxawee
mbooleem kawnu bi lépp lu ci yàlla gàcc jamaat ma ngi koy def, lépp lu ca yàlla gàcc nabaat ma ngi koy def, lépp lu ca yàlla gàcc xayawaan ma ngi koy def. jamaat li ko yàlla gàcc dafa ne ko góorgóorlu nga takkaayu sa ndigg liggéeyal nabaat mooy sa sang muy gàncax, yow jamaat foo toll dee ko liggéeyal. xoolal suuf mi jamaat la, cey lim defal nabaat. sa jiwu wii nga dem di ko ji nabaat la, cey lim defal nabaat. jamaat la tey lim defal nabaat. xoolal ma sa liir bi nga koy bayee jamaat la, cey lim dimbale ci gàncax, lim liggéeyal jamaat. sa machine bi nga tracé ji mbaa nga tracé ko di xotti jamaat la, cey lim liggéeyal nabaat. moo tax ci gàttal daal yàlla dafa wane na jamaat yow nabaat mooy sa sang, takkaayul nga di ko liggéeyal. moo tax liggéeyal na ko ci lu ne, liggéeyal na ko ci fu ne, ci façon bu ne. résultat bu nabaat am muy gàncax rek boo toppee tànk yi jamaat moo ko jox. waaye mu ne ko yow nabaat nag xayawaan yi ñooy sa sang, takkaayul nga liggéeyi leen. moo tax fu nabaat neexee bu ko fa xayawaan fekkee rek lekk ko, fu ñax gën a neexee, fu ñax gën a rafetee ñu defar ko jox ko xayawaan yi. ngooñ ma ñu jox ko xayawaan yi, lépp rek muy dugub ja ñu jox ko xayawaan ya. waaye tamit lépp rek luy xeetu nabaat rek xayawaan a ko tax a jóg, ma ngi koy liggéeyal. ñu ne ko yow xayawaan nag insaan moo la tax a jóg, insaan mooy sa sang, demal nga takkaayu liggéeyal ko. moo tax foo fekk xayawaan ma ngay liggéeyal insaan. yaa ngi nii takk sa mbaam mi di ko dóor te mu hëpp la doole nga hëpp ko xel. sa fas wi xayawaan la, yaa ngi ko takk mu lay liggéeyal. gëléem gi xale bu ndaw laxab ko ci kawam mu koy liggéeyal. yeneen xayawaanaat yi mel ni xar yeeg bëy yeeg loo ca soxla nga rendi lekk te kenn du la wax da ngaa tooñ. kon nabaat jamaat mooy surgaam, la ko ca yàlla santoon lépp ci la ko koo liggéeyal na ko. nabaat xayawaan mooy kilifaam, la ko waroon ci moom yëpp def na ko. xayawaan insaan mooy kilifaam, la ko waroon ci moom yëpp def na ko. mu des nag insaan nag moom, insaan nag yàlla ne ko man maay sa kilifa, yow nag moom man nga am ak contact. ñi ci des ñëpp yow lañ xamoon ak contact. moo tax sax yow laa mujj a bind, bi ma lay bind ak li ma doon bind yëpp a pare ma ne la kaay nga jëriñoo li ma bind. waaye nag andiwuma la fi ngir lekk rek, andiwuma la fi ngir naan rek, andiwuma la fi ngir fo rek, andiwuma la fi ngir ngay takk jigéen ñeeg di xam ak ñoom contact rek, andiwuma la fi ngir fecci. moo tax mu ne afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. taxut ma andi la fi suratu muminuuna aya 115. mu ne ko yow yàlla loo ñu fi indee nag wax nga jamaat luy rolam ci liggéeyal nabaat, wax nga nabaat luy rolam ci liggéeyal xayawaan, wax nga xayawaan luy rolam ci liggéeyal nit. nit nag lan mooy rolam? mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. binduma nit ak jinne daal lu dul man nañ ma jaamu rek te wéetal ma. maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yutimuni inna allaha huwa razaqu sul quwwatil matin. mu ne jaamu gi ma leen sant ñi ma koy jaamu tamit dama bëgg ñi bénéfice wu ci man, mais binduma leen ngir bénéfice leen. te buur boo gis dafay bénéfice baadolo ya, dafay bénéfice population ba. moo tax man nag maay buur boo xam ne maay bénéfice sama population ak samay mbooloo, waaye ñoom duñ ma bénéfice woo. moo tax mu ne soxlawuma seen wërsëg, bëgguma ñu nekkal ma ci naaj wi ma leen nekkal ci ker gi. bëgguma tamit lañ jëlee ca naaj wa buñ ko indee ci ker gi ñu koy togg di ma ko jox may lekk ak yooyu. moo tax mu ne maa uridu minhum min risqin mu dellu ca ña ca naaj wa maa uridu an yutimuni mu dellu ca lañ jëlee ca naaj wa buñ ko indee ci ker gi war koo togg ak toppatoo ko. mu ne loolu taxul maa jóg. ñu ne ko loo ko def? mu ne man li may daanee laay yi moo lay daane,
inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin moo tax soxluhuma ko ma nekkal ci kër gi soxluhuma ko ma nekkal ci naaj wi te demal nga seeti ko suuratu Zaariyaat ay 56 su ko defee nag kon ñu ne ko kon lu tax nga binduñu mu ne damaa bëgg bind leen seen làmmeñ yi fuñ toll di wax laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama di seede sama kenn ki man yàlla xol yi di ko dëggal cër yi di ko pratiquer su ngeen ko defee bénéfice wu ci man su ngeen ko defut perte su ngeen ko defut jamaadaat yi lañ seen rôle ba dañ ko suyee ba pare ñëw suyee seen rôle bi yéen liggéey gañ doon liggéeyal gàncax dañ ko def ba pare jàllal bi ko ñëw tamit di ma liggéeyal man moo tax mu ne alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi walchamsu walqamaru wannujumu waljibalu walsajaru waddawaabu wa kathirun min annaasi waaye wa kathirun xaqa alayhi alazabu wa man yuhini llahu fama lahu mukrimin inna laa yafalu maa yasaaw kon seen rôle bu ngeen ko suyewut wallahi jamaa daal yi danañ suye seen rôle ba leen waroon ci nabaat ba pare ñëw jàllar bi ko suye seen rôle bi leen waroon yéen nit ñi ci sàbbaal ma ak màggal ma jant bi dugg weer wi dugg biddiw yi dugg doj yi dugg suuf ci dugg mu ne tamit bu ngeen ko defut xalaa kulli xaal nabaat yi danañ ñëw suye seen rôle bi leen waroon ci yéen nit ñi gannaaw bi ñu suye rôle bi leen waroon ci xayawaan yi wa sajaru dugg la ko waroon ci xayawaan def na ko moom nabaat ba pare jàllar bi ko ñëw sukk di def li la war yow nit ki ci di ma sàbbaal waaye tamit bu ngeen ko defut xayawaan yi nga xam ne seen rôle moo doon liggéeyal leen danañ ko def ba pare takkaay waxaat seen digg tamit di ma liggéeyal man yàlla jéggi leen fi muy wat dawaabu bu ko defee nag yéen ngeen perte moo tax ba mu ne wa kathirun min annaasi waaye wa kathirun xaqa alayhi al-azaab mu dellu ci nit ña kon kenn du yàlla kon walillahi daru saairi alqaa'il allahu rabbi wala rabba siwaahu hal fi lwujudi xaqiqatun illa huwa alchamsu walbadru min anwaari xikmatihi walbaxru walbarru faydun min ataayaahu altayru sabbahahu walwaxshu majjadahu walmawju kabbarahu walxuutu naadaahu wannamlu taxta suxuuri summi qaddasahu wannaxlu yahtifu xamdan fi xalaayaahu wannaasu yaasuunahu jahran fa yasturuumu wal abdu yansa wa rabbul arsi laysa yansaahu kon iskay yàlla mooy suñ borom xamul benn borom bu dul yàlla xamul ci àdduna bi xamul ci monde yi xaqiqa ku fi nekk dul yàlla jant bi ak weer wi ñu ngi feeñee ci leer ak kereñ ak yàlla géej yi ak jiir yi ak bëbb la ci may yàlla yi picc yi ña ngi koy sabaal wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi njaaxal li ñu ngi koy màggal duusi géej yi ñu ngi koy kabaaral jën yi sax ñu ngi koy xoo wallahi korondong yi ña ngi koy xoo di ko màggal ca roon suufu tëx ya yu dëgër ya suufu doj yu dëgër ya waaye maa ne la sax yamb yi ñu ngi koy yuuxu di ko xoo di ko sant ca seen paam ya waaye nit ña nag ñàkk jom ña ngi koy moy ci lu feeñ mu leen di suturaal jaam baa ngi fàtte waaye borom aras moom du fàtte mu ko est-ce que yàlla mu ne nag yow nit ki dañ laa bind ngir ak jaamu yàlla kese ak jaamu nag tegtal la goo xam ne gu jolli la gu dogu la gu leer la ndax luy tegtal la wéet ak yàlla gi dafa leer naññ mu bëgg na nga jaamoo ko teg ko ci yoonu lislaam ñetti ponk la xam ponk bu njëkk ba mooy lu ñuy wax ci làmmeñ ñaareel ba mooy lu ñuy dëggal ci xol ñetteel ba mooy lu ñuy jëfee ci cër moo tax inal islaama yaqumu ala salaasati daaima qawlun bil lisaan tasdiqun bil jinaan wal amalu bil arkaan su ko defee nag yooyu yëpp yay xol di fasak làmmiñ di ko wax ak cër di ko jëfee yëpp dafa mujj tënkuwaat ci ñaari baat bi la tënk ak baat bi la tinki baat bi la tinki
mooy ifaal baat bi la tënk mooy laa tafaal lépp lislaam génnu defal ak bul def boo ko xoolee nag bul def ya moo gën a néew defal yaa gën a bëri bul def ya ndax lislaam dafa ñëw ngir tinki nit ki waaye ñëwul ngir tënk ko moo tax lim ko tënki mu sañ koo xool gën a bëri lim sañ ca xool moo tax liñ sañ ca xool sax mën nañ koo tënk bul xool jigéen goo takkut bul xool nangam ñuy fecci bul xool xawraay jàmbur bul xool sa xawra te fekk amoo ci soxla demeet bul xool image bu ñaaw mën nañ koo tënk mais liñ la xoolloo dafa bëri ba kenn mënu koo tënk sa nopp yi ñi tënki la ci ne la déglul waaye lañ la ca tënk ne bu ko déglu moo gën a néew bul déglu musique bul déglu ay way bul déglu jëw bul déglu saaga bul déglu fen bul déglu xaste bul déglu rabaaj mën nañ koo tënk waaye lañ la wax tënki la ca ne déglu ko kenn mënu koo tënk waaye sa làmmeñ wi ñi tënk ko ci lan bul wax lu bon bul saaga bul xas bul jëw bul rambaaj bul wax luy dog bokk waaye cey lañ la ca tënk lañ la ca tinki kenn mënu koo lim sa awra bi liñ la tinki moo gën a bëri liñ la tënk benn rek lañ la ca tënk mooy jigéen gu la lewut bul sëy ak moom waaye bul sëy ak def góor jigéen bul sëy ak jigéen gi la lew di ko jaareek moom foo xam ne doom mënu faa juddu te mooy sëy ak moom ci gannaaw kon da ngay sëy ak moom fii doom mën a juddoo kese waaye feneen fu dul foofa daganut sa tànk yi liñ la tinki nga mën koo dox moo gën a bëri liñ la tënk ne bul ko dox kon lislaam diine la ju ñëw ngir tinki nit waaye ñëwul ngir tënk ko moo tax lim ko tere moo gën a néew lim ko digal pour mu mën koo def su ko defee nag lislaam moomu tamit boo ko tinki xaatee juróomi ponk la tabax nañ lislaam ko juróomi ponk tudd baatu seede bi muy seedal ci sa xol saxal ci sa làmmeñ ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi boo ca baxee ko ñu ne ndax dëgg la nga ne waaw ñu ne kon jullil te xam nga julli buñ la ko tekkil toon kenn xamut nu muy niru nga taxawul ba ca kanam gannaaw bi nga kàbbaaree symbole ba mooy yaa ngi wane ne sama julli jile dama ci représenté ñett yi fi ne yàlla bind na ay garab ñi taxaw rek lañ man nga ne sama taxawaay bii maa ngi ciy junj lépp lu mën a taxaw muy bâtiment yeeg meuble yeeg oto yeeg garab yi nga xam ne dañoo xam peer ak yëpp sama taxaw bi symbole la ci ñe yëg naa ne ña ngay taxaw di màggal yàlla kon danaa taxaw man tamit léegi nga ne lu kooxal nga ne lépp lu mën a sëgg muy bàyyi ma ya dugg mala yat nañ sa génnoona waaye tamit garab yi nga xam ne ña nga lii seen bànqaas ya maa ngi leen di représenté ci sama rukkoo bi le ba nga paree tamit nag nga sujjóot dugalaale lépp loo xam ne dafa ta fam toog rek la taw dëpp mënta mënutu dara gajj yeeg nañ fa taxaweeg doji mbàppaaral yeeg ak yeneen yu mel ni ñoom nga présenté leen moo tax ñett yooyu la yàlla tudd ci julli benn bu ci nekk maqaama boo xam ne da nga koo taxawee ci sa julli gi muy symbole boo xam ne dafa am lu mu symbole si lu mag a mag waaye tamit mu ne la tamit joxeel asaka ndax may naa la ñaar may naa la nga fekkee may la nga fekkeele te xam na koo xamee ne nii kama la wax nga jox ko fekkee na mais moom fekkeele wut xam na koo xam ne xamoon na ni yow fekkeele na mais moom fekkee wut kon nag yu ma la mayee xéewal ak fekkee fukki weer ak ñaar lu ne xew fi may la xéewal ak fekkeele la nga xamoon yàquma ko kon nag domp ci nga seet ñi fekkee te fekkeele wuñ nga jox leen ci di juróom-ñetti kaay yi nga xam ne ku ko réglé ci société bi lépp dox muy innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin waaye xooral lu tax ma ne la xooral damaa bëgg nga mos xiif mos mar ba bu ëllëgee bu nit taxawee sa kanam damaa xiif damaa mar nga ne ko mosoon naa ko ak a métti doo ma ko wax de tey nga teqalikoog sa xiif bi de tey nga teqalikoog sa mar mi de moo tax sax mu symbolisé ko symbole ba mooy boo jeexaleen sa muram koor muy teg na yow at mi nga moo tax mu ne kon xooral waaye mun a tamit xajal néegam yàlla ba nga mositu mu ranke wan sa gannaaw sa njaboot gannaaw demal nga xoddu demal nga dox demal nga wër doj demal nga baagante diggante ñaari doj ya demal ngay sànni doj demal ngay sànnee doj ba nga xam ne tekki woo dara toroxal sa bopp yi la yëpp mooy juróom yi la mooy ponk lislaam yi benn bu ci nekk symbole bu mag la bu nit mën a jàngee lu bëree bëri
aaya jii nag tey di juróomeeli xooteeb yàlla bi dafa ñëw ci koor muy yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumus siyaamu koor moomu nag baat bi boo ko seetee li muy tekki ci luxa danay tekki rek ngëbu taxaw rek dal benn place ngëbu noppi waxoo kenn koor dana ñëw tekki baat boobu nga xam ne dangaa noppi waxoo kenn kooku moo doon koor ak suñu yaaju tedd ga sayyidatuna Maryama mi ne woon inni nazartu lirrahmani sawman lu tax mu ne falan ukallima al yawma insiyan Maryama aya 26 waaye koor dana ñëw tekki ngelaw lu dal ngelaw loo xam ne dafa doon riddi ba ci kanam mu dal muy rukuudu riix wa imsaakuha anil hubub ngelaw loo xam ne xupp defu dara dafa dal ñëpp ne ngelaw li dal na kon su boobaa loola day tekki koor waaye koor dana tekki daxaba joo xam ne yéyetul laxabam nga doon yéey laxaba si garab mu ne mekk yéyetul defatul dara arab yi wax ne saamati daabatu loolu danay xam taxaw defatul dara lekkatul defatul dara waaye sax danañ wax maanaam koor namu ci digg bëccëg da ngay dégg ñu ne masaamu samsi ay tastawi fii munsafi nahaar ku nekk ci digg bëccëg moom nga dégg naabiqa ca wayam wa xaylun siyaamun wa xaylun xayru saaimatin taxtal xijaaji wa xaylun taalikul lu jama kon loolu la naabiqa di wax ca wayam wa xoor fas yoo xam ne ña nga yëy seen laxab ak fas yoo xam ne yëyuñ seen laxab nga lekkuñ dara ña nga taxaw rek temm yëngatuwuñ defuñ dara ca kon loolu lépp ma ngi ko cay tudd kon baat bi loolu lay tekki maanaam ci luxa wax naa la ko koor nag boo ko seetee ci alquran baat bi rek yàlla tudd na ko fukki yoon ak ñett moom la ñëw ci alquran bu njëkk ba dafa ne kutiba alaykum siyaamu moo ci njëkk kama kutiba alladina min qablikum laallakum tattaquuna kooku wax naa la ko léegi suratu baqara aya 183 waaye dana tuddaat koor ne fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu lu tax mu ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuuna kooku ma nga ca aya 184 waaye dana waxaat koor ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu kooku mu nga nekk aya 185 dana waxaat koor ne uxilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum aya 187 dana waxaat koor ne summa atimu siyaama ila layli aya 187 ba tey ñoom ñaar ñoo bokk aaya ba tey tamit dana waxaat koor ne fa siyaamu salaasati ayaamin fi lxajji wa sabuatin ida rajactum tilka asratun kaamila suratu baqara aya 186 dana waxaat koor ne fa man kaana minkum maridan aw bihi azan min rasihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin suratu baqara aya 186 ba tey yi la yëpp ci koor ak kafaara dana waxaat koor ca suratu nisaa yi wenn yoon la ci ñëw yi ma wax yëpp baqara la waaye nisaa yi dana ñëw wax ca ne fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni tawbatan min allahi kooku ca koor ak kafaara ga aya 92 waaye dana wax koor tamit suratu maayida dana ñëw foofu ñaari yoon fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin zaalika kafaaratu aymaanikum kooku ma nga ca suratul maayida aya 89 ba tey tamit da nga gis mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqtulu sayda wa antum xurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jasaahu mislu ma qatala min annaami yaxkumu bihi sawa adlin minkum hadiyan baaliga alkaabati aw kafaaratun taamu masakina aw adlu dalika siyaaman liyasuuqa wabaala amrihi afa allahu amma salafa wa man aada fa yantaqimu llahu minhu wallahu azizun intiqaam ba tey ma nga ca suratu maayida aya 95 kon gis nga ko waxaat tamit ne ca suratu maryama fa imma tarayinna min albashari ahada fa quli inni nasartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan aya 26 ci suratu maryama dana ko waxal ci suratu lahsaab wassaa'imina wassaa'imaati aya 35 ci lahsaab dana ko waxal te mujaadala fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamaasaa aya 4 ci suratu mujaadala
kon fukki yoon yi ak ñett la yàlla tudd koor ci alquran ba alquran jeex dootoo gisati koor mukk ci téereb yàlla bi le juróom ñett yépp wax naa la ko wala juróom ñaar yépp ma nga ca suratu baqara su ko defee kon wax na ko ca waaye suratu nisaa yi dana fa tudd koor wenn yoon fa siyaamu shahrayni mutataabi'an tawbatan min allah waaye tamit suratul maayida dana fa tudd koor ñaari yoon fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin ak fa muy waxee ne yaa ayyuhal lazina laa taqtulu sayda wa antum hurumun dafay laay jay jeexee fa muy waxee ne siyaaman liyazuuqa wabaala amrihi ba mu jeex tutoo ko gisati Maryama benn yoon fa immaa tarayna minal basari ahadaa Lahsaab benn wassaa'imina wassaa'imaat Mujaadala benn fa man lam yajid boo calculé lépp mu dox la fukki yoon ak ñett yi la baatab siyaam mu ñëw ci alquran kon koor a ngoog mi yàlla farataal ci ñun jullit ñi war koo taxawe di ko def ni ko suñ borom bi santaane ma wax la baat bi li muy tekki ci luxa wax la tamit ñaata yoon la ko suñ borom bu màgg bu tedd bi le tudd tabaarakallaahu ci téeréem bi le yépp wax naa la ko ci su ko defee nag yàlla farataal ko ci ñun kutiba bi maanaam furida waaye wax naa la ne kutiba foo ko fekk rek la muy farataal bakkan da koo sib waaye bu ko ca xel dimbalee rek dana xam ne loola muy sib moo gën ci moom téeméeri junne yoon kutiba alaykumul qisaasu kutiba alaykumul qitaalu kutiba alaykum ida hadara ahadakumul mawtu kutiba alaykumus siyaamu demeet waaye fekk na ala kulli haal li muy sib buñ ko teralee rek buñ ko leeralee rek dana fekk moo gën ci moom koor nag lu bëree bëri ngëneel la yonent bi nee na koor ala kulli haal dafa ñëw di pakk boo xamee day protéger nit ki ba mu teree koo def lu bon bu la nit réeree fekk yaa ngi xoor ba mu bëgg a xeexa yow mbaa mu lay saaga jël defal koor muy sa pakk nga ne ko man damaa xoor yonent bi nee na xasaw ak gémmañ ak ku xoor xet ga moo gën a teey ca yàlla misk ki baxi lekkam baxi naanam ak bànneexam ngir man du ma ko wakkil kenn ma ko koy fay koor googa tamit su ma ko xasee nangu du ma ko fayee kenn maa koy fayal sama magasin yi yiw yi kon foofu wax na njariñal koor ne as-siyaamu junnatun fa ida kaana ahadukum saa'iman fala yarfusu wala yajhal wa in imri'un qaatalahu aw saatamahu falyaqul inni saa'imun maratayni walladi nafsu muhammad bi yadihi la xaluufu fami saa'imi atyibu inda allah min rihil miski yatruku ta'aamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli as-siyaamu lii wa ana ajzi bi wal xasanatu bi asri amsaaliha hadis la bopp Buxaari yu Muslim imaam Ahmad Abu Daawud Nasaayi ñoo solo hadis bi. yonent bi tamit wax ci njëriñal koor ne bu yowmal qiyaamee xoor day ràmm ci ko doon xoor moo ko alquran yëpp ñooy sol robbu avocat kenn ku ci nekk ñëw di la layal alquran ne tereexoon naa ko ay nelawam mu may naafila di ma jullee koor ne tereexoon naa ko bànneexul lekk ak naan mu taxawee ma yow yàlla dimbale ma sama client bi yàlla ne leen yéen ñaar gañe ngeen seen projet bi yóbbu leen seen client bi aljana yàlla nañ ko yàlla defal mu ne as-siyaamu wal qur'aanu yashfa'aani lil abdi yawma alqiyamati yaqulu siyaamu ay rabbi mana'tuhu ta'aama wa shahawaati bin nahaar fa safi'ni fiihi wa yaqulu alqur'aan mana'tuhu nawma bil layli fa safi'ni fiihi fa yashfa'aani hadis la bopp boo ko bëggee xool demal xooli ko ci imaam Ahmad indi na ko mu nekk sanadu boo xam ne bu wér a wér la waaye tamit abi umaama mu ne dikkal naa yonantu bi ma ne ko digal ma jëf joo xam ne su ma ko defee dem aljana mu ne ma alayka bi sawmi fa innahu laa idla lahu demal nga xoor xamul lu mel ni moom ci mën a musal jaamab yàlla bi ci safara lu mel ni xoor amut mu ne ma ñëwalaat ko ñaareelu yoon ne ko wax ma loo xam ne su ma ko defee mu kii ci safara mu ne ma alayka bi siyaam demal nga takkoo koor abi Saïd al-Xudri yu mu ne yonentoo wax ne xamul kenn kuy xoor benn fan ci yoonu yàlla loolu ba dana ko soril safara mu dis xar-xaramam ba lu mat juróom-ñaar fukki lolli
laa yasuumu abdun yawman fi sabilillah illa baada lahu bi dalika al yawm annaar an wajhi 70 xarifan hadis la bopp mboolem juróom benn téere yi nga xam ne ci la ñooy téere yi gën a wér ci hadis ñëpp a ko andi Abu Daawuda dong moo ko andiwul Nasaayi yu andi na ko Tirmisi yu andi na ko waaye tamit Ibnu Maaja andi na ko Buxaari yu andi na ko Muslim andi na ko Abu Daawuda rek moo andiwut hadis boobu kon nga tekki ne wér na Sahlu bnu Ubay wax na ne Sahlu bnu Abi Saïd moo wax ne yonentoo ne aljana xam nay porte bu ñu tuddee Rayaan ña doon xool rek ñoo fay duggee mi ngi mel ni autoroute bii am na voie yoo xam ne ku xam carte rek moo fay jaar waaye boo xamul carte man ngaa tardé de banque bii xam na porte yoo xam ne ku xam carte boo ñëwee doo rang aéroport xam na carte yoo xam ne ku ko am sama dënër nga jëm aljana loolu xam na fa moo tax mu ne inna lil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan yuqaalu yawma alqiyaama ayna saa'imuun fa ida daxala axiruhum uxliqa dalika al baab wala uxliqa zaaka al baab mu ne bu gaa yi duggee ba ña mujj a dugg rek ña xooroon ñu jël buntu booba porte ba tëj ko hadis la bopp Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo bokk indi hadis boobu yonentu bi nee na tamit Abi Darda moo génnee hadis bi ku xoor benn fan ci yoonu yàlla dana dox sa digganteeg safara xandax mooy pax mu yaatu moo xam ne mu gudd ci ko tayaatu man saama yawman fi sabilillah jaala allahu baynahu wa bayna naari xandaqan mu ne dégg na xaswatu xandax ne ci xilaatu tabarakallahu perse boobu Salmaanul Farisi yu bañ gasoon pax ma ba gaaye mënuñ ca dara mu ne dana ko soral kama bayna samaay wal ardi xandax goo xam ne nag bokkut ak xandax goo ko de dafay sori ni diggante asamaan ak suuf waaye safara kay kum sori ni diggante asamaan ak suuf am pax dox sa digganteeg moom nga mucc ca mu ne benn fan ku ko xool ngir yàlla rek da nga xam li yàlla nañ ko yàlla defal yonentu bi ne sallallahu alayhi wa sallama bu weeru koor ñëwee dañuy hubbilu buntu yërmande yi tëjlu buntu safara yi jéngalu saytaane iza jaa ramadaanu futihat abwaabu rahma wa xuliqat abwaabu naari wa sudifati sayatinu Muslim rek moo indi hadis boobu boo demee da nga ko ci fekk hadis bi ma la njëkkoon a jàngal sànq nag moom man saama yawman fi sabilillah imaamu Tabaraani indi na ko boo ko demee nga seeti ko ci téere bu ñu tuddee Awsat da nga ko ci fekk muy hadis boo xam ne bu wér a wér la kon nag bu masa weeru koor masa na ñëw yonent bi dafa ñuy félicité ne ataakum ramadaanu shahrun mubarakun faradallahu alaykum siyaamahu tuftaxu fihi abwaabu samaa'i wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim wa tuxallu fihi maraddatu shayatin lillahi fihi laylatun xayrun min alfi shahrin man xurima xayruha faqad xurima yonent bi daal bu weeru koor mosaana ñëw day félicité jullit ñëpp ne weeru koor ñëw na de weer wuñ màggal barkeel ko de yàlla farataal na ci yéen bëccëg ya ngeen xool ko de dañ ca hubbi bunti asamaan tëj ca bunti safara gàqlu maanaam saytaane yu féttarlu ya guddee nga ca goo xam ne moo gën junney weer ku ko yàlla xeñ na la xiwu rëy muy laylatul qadri yàlla bu ñu ko yàlla xeñ moo tax weer yi mosaana jot saahir ba waykat ba dafay wax ne yaa shahra siyaami fadatka nafsi mu ne ko yow weeru koor gi njotee naa la sama bakkan bi de gaa yi kon dañ daan way di wax lu rëy ci loolu kon nag weeru koor a ngoog xemem loo naa la hadis yi ba nga ne man damay woor yëpp tey ma andi la tarhib nag ragal loola ba boo ca dog sahabi yu ne na ku baxi koor weeru koor te feebaruloo yaa gën a bon am njaalookat ku sax ci njaaloo yow mi dog ba ci gu weeru koor benn fan yaa ko gën a bon yaa gën a bon ki sax ci naan sàngara moo tax sax dañuy sikk yow ci sa lislaam dañuy njortu ne nekk na ci yow moomu dagg ci weeru koor ak kàccoor gu bona bon hadis yu bari wàcc nañ di leeral tëkkug yàlla ci yow mi dog ci weeru koor te xamuloo ngant tëkkug yàlla ci yow ci safara Abi Hurayra mu ne maa dégg ci yonent bi mu ne képp ku dog benn fan ci weeru koor te amuloo benn yolomal feebaruloo wallahi mënoo koo fay sa àdduna bi yëpp li des ci sa dund yëpp boo ko xooroon wala li des ci àdduna bi yëpp boo ko doon xoor mënoo fay fan ba bu wax na dëgg
fan boo fayati beneen la tudd waaye mënta tuddati bis booba bis ba yowmal qiyaam dootul ñëwati man aftara yowman min ramadana min xayri ruxsatin wala maradin lam yaqdihi sawmu dëhri kullihi wa in saamahu hadis la bopp Tirmisiyu moo ko génnee Abu Daawuda Nasaayi ibnu Maajaha ibnu Qusaymata yépp ne nañ hadis bu wér-wér la Abu Umaama al-Baahili yu mu ne maa dégg yonent bi ne baynana ana naimun ataani rajulaani fa axada bi dab'iya fa ataya biya jabalan wa'ran fa qaala is'ad fa qultu inni laa utiquhu fa qaala inna sanusahiluhu laka fa sa'idtu fa idha kuntu fi sawaa'i al-jabali idha bi aswaatin shadidatin qultu ma hadhihi al-aswaat qaalu hiya uwaa'u ahli an-naar thumma intalaqa biya fa idha ana bi qawmin mu'allaqina bi araqibihim mushaqqaqatun asdaaquhum tasiilu asdaaquhum daman qaala qultu man haa'ulaa'i qaala allaziina yafturuuna qabla tahillati sawmihim cey hadis la bopp demal nga seeti ko tabaarakallaahu ci kutubu hadis yëpp da nga ko ca fekk Buxaari yu Muslim ak yu mel ni ñoom yonent bi nee na benn bis dama mel ni kuy nelaw ñaari góor ñëwal ma téye samay përëg bañ yegg ci aw doj wu kekki ñu ne ma yéegal ma ne leen doj wi mënuma koo yéeg di ñu ne ma danañ la ko yombalal ma yéeg ba ca kaw doj wa ma dégg ay kàddu yu tar ma ne kàddu yi lan la ñu ne ma mooy yuuxu waa safara ñu ne ma yéegaatal ma yéeg gis aw nit ña nga jël seen siddiiti tànk ya aj ko xotti seen sudux ya deret jay sotteeku ma ne ñii nag ñu ne ma mooy ñu dogoon ci weeru koor te fekk koor gi jeex a gut na leen yàlla war a mbugalee ëllëg laa lay wan fii nii yéen ñi topp seen bakkan yi safóor yi bàyyi leen caaxaan di woor yéen mi ne bari leen woor yéen jëkkër yu ñàkk fayda yi sàggan di wax seen jabar yi toggal ñu dee leen woor yéen yambar yi dem ci restaurant yi bàyyi leen seen caaxaan yi tey woor yéen mbëri làmbu yi dee leen woor yéen musiciens yi dee leen woor yéen safóor yi dee leen woor tabaarakallaahu yéen bureaucrate yi dee leen woor yéen borom ndomba tànk yi dee leen woor yéen sëriñ daara yi dee leen woor yéen jàngkati alquran yi dee leen woor képp ku xóorut koo mën a yaakaar loo mën a yaakaar boo ëllëgee mbugal mii moo lay xaar ëllëg ca safara xamul kenn ku la mën a teqaleeg yàlla ci lii kon nag xoora ngoog ak fooraay ga xoora ngoog ak màggaay ga ñàkk xoora ngoog ak mbugal mu rëy ma muy jural tabaarakallaahu ci képp koo xam ne yaa ngi koy def kon loolu mooy koor ci lennam waaye woor mënta wér lu dul dafa xam ay sarta yuy tax yàlla nangu ko wax naa la tarxiib ya wax la tarxiib ya indi naa la tarxiib ak tarxiib muy xupp la ak xemem tarxaf ya te lépp yonent wax ko du sama wax léegi nag yi nga xam ne day tax koor mën a wér mooy nga gëbu ci lépp luy indi dog luy dog nag mooy lu mën a jaaree ci sa pax yi ba yegg ci sa boli ji rek day waral dog bët la jaaree nopp la jaaree bakkan la jaaree gémmañ la jaaree fi fajar xaree ba jant sox fu fa jaaree ba nga yëkku ci sa boli gi rek koor ga day yàqu loolu ngay war a njëkk a bàyyi al imsaak anil muftiraat moom la alquran ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum al xaytul abyadu min al xaytil aswadi waaye nag maa ngi ci nam min al fajri summa atimu siyaama ila layli baqara aya 187 buum gu weex yee gu ñuul gi nag xaru fajar la ci namu ba nga def la si sa ba daan def Addi ibnu Hatim booba sax si sa xewagut mu nekkoon koo xam ne dafa yore woon ñaari buum nekk ci biir néegam bu xoolee fekk xàmmee gul leen di lekk rek bala leen a xàmmee ba set mu ñëw ci yonent bi ne ko man maa déggut ab araam wala lu xew man sama buum gi ak gu ñuul gi laa njeganaayoo su ma xoolee rek xàmmee guma gu weex gi gu ñuul gi lekkaat bala ma leen a xàmmee ba set mu ne ko xanaa déggoo mu ne xattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi
waaye xanaa déggoo ma ci nekk mu ne minal fajri moo lay xamal ne fajar la ki na mu nag mooy lekk leen ba lëndëm ma guddi gi dem leer ak bëccëg gi commencé installé wu ci la mujj nag door a xam li xew sànni ñaari buumam ya kon nag ba ca njëkk mooy ngëbu ci lépp luy indi dog fi fajar xaree ba jant so ñaareel ba mooy nga héene ji dafa war a jiitu xaru fajar mbaa mu ànd ak moom alquraan wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diina xunafaa yonentoo ne innama al amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa kon mënta ñàkk fokk nga héene xadis xabsatu bi dafa wax ne yonentoo ne man lam yajmaci siyaama qabla al fajri fala siyaama lahu ku doguwut ci koor njëkk xarub fajar sa koor googa yàlla du ko dangu kon fonk ba ñaar la bu njëkk ba mooy baxi lépp luy waral dog bu ñaareel ba mooy héene ñaar yile ala kulli xaal ku ko def rek sa koor ga dana nekk loo xam ne lu taxaw a taxaw la kon nag ñaar yile la nañ ci taxaw koor nag njëriñ yu bëree bëri lay bijjal ka koy def wallahi koor dana sellal sa bakkan bile ak a cee gaaw tilim yu bon yi nekkoon ci sa bakkan bi yëpp boo xooree mu dàqu dana dindi rëy dindi xañaan dindi soxor dindi bëgg àdduna dindi balbal loog rëylu waaye dina laabal xol ci mbooleem xeeti jàngoro yu bon yi nekkoon ci xol boo xooree rek koor ga dana dem tamit yóbbu xale yooya waaye tamit dana la dimbale ci sa wàllu santé la nga doon yëg ci mbàq guy ruux ak tànk yuy métteeg ngir lépp niin ya nekkoon ca boo xooree rek dana dem ba loola dàq moo tax xoor ñëpp a ko doon def aadama dafa daan xoor bët bu set weer wu ne ñetti fan yu njëkkee dafay xoor ci ñetti fan la ciy xoor fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom dundam gi yëpp loolu la daan xoor yonentu yàlla daawuda dundam gi lépp bu xooree benn fan jëlal benn fan xoor benn fan jëlal benn fan ba nim gi wuyu boromam yonentu yàlla yusufa noonu la daan xooree dafay xoor fan jëlal fan xoor fan jëlal fan ba nim génn àdduna kaana nabiyullahi yusuf as-siddiq yasuumu yawman wa yafturu yawman fa qila lahu lima taksuru min as-siyaam wa qad ja'ala allahu qasaa'ina al-ardi tahta yadika fa qaala kalimatuhu ash-shahira axsha an asbaha fa unsiya al-jaa'iha mu ne damaa ragala lekk ba regg ma fàtte ki nga xam ne dafa xiif moo tax daal nanguwuma di ñàkk a xoor damaa bëgg a mos xiif ndax du ma fàtte ñu xiif ñi waaye feeg yaa ngi lekk te yaa yore magasin wu réew mi caisse noire bi loolu la ko wax mu ne yaa ko yore muy comme réew mi te yow ngay xoor rek mu ne damaa bañ a regg ba fàtte ñi xiif waaye su ma xiifee rek sama xel dañ ñi xiif Omar ibnul Faaruq nekkoon na koo xam ne biiram bi dafa daan xurxuri di yëngatu ngir ak bëri lekk gi mu daan lekk diw rek fu mu toll biir ba di xurxuri muy wax biir ba ne ko qarqir aw laa tuqarqir lan tazuuqa laxma xatta yasbaa atfaalul muslimina mu ne yow suma biir bi boo xeboo jooy boo xeboo ñàkk a jooy dootoo lekkati yàpp lu dul doomi jullit ñëpp regg doomi jullit ñëpp lekkee ba suur ci ngay door a sañ a lekkati yàpp ntey njiit yi ñii njiit a maandu wallahi ñii njiit ñoo baax ñooy njiit ñoo jara roy moo taxoon saahir ba ne in jaa fi shiddatin qawmun sharaktuhum fil juu'i aw tanjali anhum gawasiyuha juu'ul xalifati wa dunya bi qabdatihi fi zuhdi mansilatun subhana muliha faman yubaari aba xafsin wasiratahu aw man yuxaawilu lil faaruqi tasbiha mu ne wallahi xiif ak xalifa bi le tax àdduna bi yëpp moo ko xilif àdduna bi yëpp boo ko xaajee ñeenti xaaj Omar a ko xilif te ma nga nee xiif mu ne wallahi kan moo niru Omar ibnu Xattaab ci dëddu àdduna kan mooy gaarlanteeg Omar ci jaar-jaar bu rafet
kan moo bëgg a niroo ko Omar waaye xamut wallahi bakkanam ba soxnaam sa kon ma nga faytu jëm ci lekk nak ak naar mu ne ko fu ma jëlee njëgg su ma ko jëndee ma ko war a jëndal population bi yépp te sama bopp laa ko mën a jëndal kon dama koy xëñ sama bopp ndax comme xëñ naa ko ñëpp kon lii tabaarakallaahu mooy maandu koor ñaari xaaj la koor goo xam ne koor ak matière rekk la ak koor goo xam ne kooru cër la kooru matière mooy koor goo xam ne dangaa xeeñ sa bànneexu pëy ak sa bànneexu biir koor goo xam ne ci biir ak pëy rekk la yem googu koor nag amul solo waaye kooru jawaarix yi nag mooy mbooleem sa cër yi nga xooral walis lépp lu suñ borom bi tere nga dàqal ko sa cër yi waaye fexe boo xooree ci sa biir bi ba doo lekk xoor sa pëy mii ba doo jaxasoo nga xooraalil bët yi ba duñ xool luñ warta xool nopp ya duñ déglu luñ warta dégg tànk ya duñ dox jëm fuñ warta dem loxo ya du yëkkatiku mbaa muy tàllalu mbaa muy siye luy lor nit waaye tamit làmmeñ wa na takku xoor ci bañ a jëw bana fen waaye xam na ki ñoo xam ne bu ñu xooree bala ñoo xam benn fan seen cër yëpp xori ba mooy ñaari cër rek biir ba rek ak pëy ma ñoo ca des booga koor yàlla xamul ci soxla moom la yonantu bi ne rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila al juu' wal atash wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr bari na ku xoor te kooram nga jëleewu ci lu dul xiif ak mar bari na ku naafila guddi gi yëpp jëleewu ci lu dul ñàkk nelaw muy foq yàlla na yàlla musal mu ci ñile kon xam naa bu subaa ci waxtu wii boo ma toppee nag ma sof ak yow ci koor ndax njariñ li nekk ci koor dafa bari lool te yaayu hay gi yàlla wax bàyyiwut ci dara ay xatte yu bari yu xóota gi ci moo tax du mën a jeex tey suba ci waxtu wii lay doon boo ma toppee ci kattanal yàlla ma sof ak yow li ma sos ak yow wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.